asalaamaaleykum wa rahmatullah. ñu ngi doon firi téere tasawudu si xaar andi woon nañ ci ay bind yu bari ba toll ci bunt bi muy jàngale ci wàllu ñaaxe ci farlu ci mbirum diine. moo tax ma ne faslun li ab dëgg la fil haddi ci ñaaxe xalal ijtihaadi ci farlu fi tamyiisi ci ràññeele baynal faraidi diggante farate yi wa sunani ak sunna yi wa adamil xofooli ak ñàkk sàggan xanha walis leen. nee na lii ab dog la boo xam ne nii dafay ñaaxe ci nit ki mu fexe ba ràññeele li ñuy wax farata ak sunna tam ñàkk sàggane leen tam bañ leen a sàggane. moo tax ma ne inna lesi naka ka nga xam ne daxala dugg na fi salaati ci julli wajaa tam dikke bihaa ci julli ga fii ahsanil hayaati ci gën gaa rafeti melo ya bi an yu salliya ci mu jullee kama amara nekk mu ko digalee allahu yàlla subhanahu tudd naa sellam ga bii ci moom ala wasfin ci aw melo sahara wow feeñ na wa akmala tam matale rukooxa ya wa sujooda ak sujood ya wa akmala tam matale alxiyaama taxawaaya wal xuuda ak jotaay ya walam yakun nekkul taarika say in di aji bàyyi dara xadijalaa lool feeñ na minha ci julli ga wa su'ila tallaajeef ko bandal iftiraaxi gannaaw féex ga mooy gannaaw ba mu noppee xammaa walis la nga xam ne laxa ñel na ko minal faraidi ci ay farat wama ak la nga xam ne laxa ñel na ko mina sunani ci ay suna xindal ulama fooy xam ña ndax waxukumeha ndax ab atem sax xel ndax xiya moom mafrudatun luñ farataal la aw mandubatun wala luñ sopp la aw sunnatun wala sunna la fiimaa ci la nga xam ne raw nettali nañ ko walam yakun nekkun yaarifu di xam mimma ci la nga xam ne su'ila laajeef na ko say an dara waxaala mu wax lillasi ñel ka nga xam ne xaddi saala laaj na ko maanaam nee na ka nga xam ne daa dugg ci ak julli te defe na ko nam gën a rafetee ci aw melo bàyyiwul dara ci sunna ya ak farata ya ak la ca aju waaye nee na bi mu jullee ba noppi dañ ko laaj waa julli gi nga doon julli lan moo ciy farata ak lan moo ciy sunna ak ndax moom dañ koo sopp wala déet wala jëmmi julli gi ci boppam ndax moom dañ koo farataal wala dañ koo sopp wala sunna la. waaye nee na biñ ko laajee xamul dara ci yooyu ñu ko laaj moom daal lim tontu mooy dama gis nit ñi di julli rek may julli comme nit ñi jullee. xam naa foofu lañ ñam ba ëllëg incha allah ndax tontu bi mooy ñëw ci bind bi di ñëwaat ndax biñ ko waxee moom xamul yooyu ci dara li mu wax daal mooy dama gis nit ñi julli may julli waaye xamuma ci farata ak sunna. bu ko defee dina wax àtte yañ ci wax ci bind yii di ñëw incha allah kon ñu ngi sàkk ngeen abonné ci chaîne bi ngir ngeen mën a jàng seen diine ci temps bi mu gën a gaawee.